salaamaaleykum kumba am nday kumba amul nday dafa xew ci réew mi gaañi président Diomaye Diakhar Faye yàlla na yàlla gën a guddal fanam te wéral cëram te yen bi yàlla na ko attan barka alxuraan karim ba ni mu ko bëggee mook PM premier ministre 20 ans yi ñuy wax yàlla na leen ko yàlla defal ba def ko sax lu ko ëpp parce que ñii kat wax dëgg yàlla ñun yeex nañoo jot ci ñoom kii bi mu gisee Touba birki démb yàggu dem na fa di jëmbat ay garab tey mi ngi waat nii encore dem Touba ministre yëpp wàcc nañ ci terrain bi muy ministre bi yor ndox mi ministre de la communication ministre de terre ministre de l'air ministre sax des légumes ministre des bœufs ministre des moutons maanaam état bi gouvernement bi kenn amatul jot ñoom ñëpp fi mu toll ni màggalu borom Touba gi moo leen ñor maanaam ñi doon wax naan Ousmane Sonko gëmut wàllu tarixaak wàllu sëriñ ak yooyu waxkat yi ak yàqkatu der yi waa génn leen nag yéen ñi doon wax xàmmee na leen seen i vidéo mi ngi fi xanaa di ngeen génn nga wax nag te barke Sidi Birame Fall xale bii nii mu koy defee Touba la koy defee ci kër